wallahi bima soppon xere fi len jaar melam waye xam xam lay wax ma len digni lu wer rek la lay wax limay wax bo wer wa shahidna illa bima allamna bokul tib sey tour waxuma la adab senegal sama yow ci adab senegal xam xam serigne cheikh tidiane ci al maktoum nak waxna ni senegal fi adab ku ko fi wacc do ju bok sey bok jigen juma deglu ba do tok man na am do ju bok sey bok waye xamal ni li ngay def mom yalla def taglu li fi adab boko fi jele mom do ju bok sey bok ken ta nak xeyna di tok sax dama yombal nga am barke ndax sama serigne moma waxon ni ma doomu adama li gëna yomb may ko barke muy def lu ko kenn santu waye xamal ni lu fart jigen bi gëna na fekk ci jigen moy jigen bu dem wacc lalu jëkkeeram dem tad lalu gorom difa waxtani kenn santu ko ko so amé gël gorom ko caprice wacc ko fa dem waxtani sa jëkkeer damay waxtani sa gorom ba mu nelaw ku lako sant demal yételi sa borom kër la sant defa nga dégg jigen jo xamni ñepp naan jambar la gorom bi da ka gëreem jigi bi da ka gëreem mo ay doom lu tégg dara parce que sonu ci wara sonu ko ci jëkkeeram jëkkeer je contane dina wacc jëkkeeram muy kayf muy la xalay gorom ko lako sant wati jëkkeeram mu wété ne ko mo kéré di sénat ay sétu wala mu sénat télé muy waxtane ay gorom ko sant suñu jëkke yi lu sa yott ci jëk jëk da jëk ci yow rek nap la kessé bay bokku ci sey xara xamo jëkke mo respecté jabar di jabar ma nak wala jabaru tambina ka ma tan dina tudda ñëkke yi attention kamata dina tudda li ngeen leblé sen jabaru chambine bis bu lu sey fekk ko ta def melni sax ñi sey tas ñu ak problème ciun parce que dang fé bon yegg fekk ko la gëna bon yalla la fi bon doy def fo jar fekk bon ciun bon plus bon égal bon haa bon tati bon mom bon rek wallahi ciun liñu tek jigen ci sey fo ci bis bi ciun fa tabarakallah togu ci bis bi passé ci bis bi seul sa borom keur yepp ba def ci bis bi manul nek yaram day bay kon nes di wara def dañu bëgg sa jabar bu xeyé nga wutal ko jank munda da amul suma la lay wax bar nek kilifa sahaba bo dig ya nampalu dañu baye mo fay pour ñu nampal ko yont yalla muhammad ali matu sadiq ko nampal wallahi da ali matu sadiq dañ ko waron fay pour mu nampal nak bibi ñew ci dafa ñew ci won pour jël sayyidina muhammad ñu nampal ci digel xam lu ko yalla may mu gëna dé nga xam waxuma la tok amna droit mom sharia la la wax de waxuma la ada dom bi ngeen bokku jur yam mom mu taxaw carrément du bako nampal fe fa yow wa ko yalla may ne lu ci yoram ci tok waye sey nak waxtan la yow ko gor ki mëno bokk wuti ci ak tok ku jeer ke ni la demal wuti ci man ma lay tokal li la amo moy pour jeel ko bon mun la kay ma tokal yalla defal da ngay jaay bakay wala mala gëna bax lo jur ma barke ay jur ni gëssala jigen jo xamne sa yon nekul ci doomi barkel bu ko nexe nga baña tok waye dañ la yeureum bañ la seuf liggey ko yeb sa goro genn yeureum nga foot ndike boole ci yeureum ndike bu ñak job rek boy foto jabar goro jigen niir ku ñak job ta xetu ñeek yi solo fa fekk dañu ñaaw kenn du leen nop xana xamo bo beugante wati bo gisee ku beugante sa ko day jeex sa lay mer kenn bu ko lay kenn doxal ci wala ki labal nañ ko ba ta ko musse nga ñew jël way ay sa ko diko estatu nam sey goro sey ñeek yalla dalin ko yow kañ ngay do dalin ko fa ñu welo yi dalin ko da bu ko tip sey sey goro sey ñeek dañ adala mais du diine sey jëkër lañ wax masla goro ñeek d'accord kenn ngay sey mom sey fa rek te ngi man ko def ko tayal tax ta du la galan ko du la galan ko ci sa borom kër te jigen ciun ya dug fu am solo dama la bëgg ko dama bëgg ñu interdu solo def pour ki tax jigen du ñëk banne ciun jigen fu jotté jëkër mo ko tok ku jigen keto